everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. daleen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. tey nag leçon bu neex lañu am bu aju ci weerante ci wàllu tukki yow nag ma xool ko ci ànd ak let's travel let's travel let's travel mooy nañ ànd tukki nañu tukki rek. let's do that mooy nañu def loolu man ak yow wala man ak ñoom waaye man daal maa ngi ci biir let's go nañu dem let's speak about that let's explain that let's I think traveling alone is good. I think traveling alone is good. ah man de yaakaar naa tukki yow kenn moo baax moo gën moo gën a neex fii nag bu dee ci wolof bi du nekk moo baax moo gën a neex lay nekk moo gën a neex. I disagree with you. I disagree with you. I disagree with you. ànduma ci loolu de man daal ànduma ak yow ci loolu ànduma ci loolu ak yow d'accord ma daal ci loolu. I agree mooy d'accord naa with you ak yow. I disagree with you mooy d'accord ma ak yow. I think traveling together is better. man de damaa yaakaar ne ànd tukki moo gën wala moo gën a baax wala moo gën a dàq wala moo gën a neex. I think traveling together is better. You can share experiences. You can share experiences. waaw da ngeen di mën a weccante xalaat. share mooy weccante mooy partager kii jox kii jox kii li ngeen gis ngeen mën di ko waxtaanee. and memorize is together mooy ngeen di mën a comprendre ngeen di mën a xamandoo lépp lu ngeen gis. exemple ba ñu demee nangam foofa kon donc ñun ñëpp xam nañ foofa ba ñu gisee nangam loola kon ñëpp xam nañ ko. I agree with you in that point. I agree with you in that point mooy wàllu googu moom ànd naa ci yow point boobu bu nit waxee wala boo waxee nit na la I agree with you in that point mooy loolu nga wax ànd na ci. in that point but waaye sometimes it's hard waaye yenn saa yi mu métti ñoom ñaar dañuy werante waaye seen werante bi dañuy ànd fii jiyoo fii but sometimes it's hard man xam naa li nga wax waaye des fois yenn saa yi mu jafe nag. when you travel with others mooy booy tukki ak ñeneen. when you travel with others mooy booy tukki ànd ak ñeneen ñi des fois mu métti léegi ni ñu xool wala ñu xaar lan moo tax mu ne des fois booy tukki ànd ak ñeneen ñi day métti. especially with the children especially with the children rawatina xale yu ndaw yi nag when you travel with them it will be difficult for you. when you travel with the children the young or the younger it will be difficult for you. Their questions are silly. With their silly questions. Their questions are silly mooy ak seeni laaj yu soof. baat yi nag wala phrase yi nag niveau bi xaw na kawe ci baat yu jafe yu ñu jëfandikoo pour nga bàyyi ko xel bu baax te tekk bi ci wolof nekkul ne mooy dëgg-dëgg waaye dañuy fexe yow nga comprendre lan la ci anglais jublu. what is this and what is that. what is this what is that lii lan la lali lan la booy ànd ak xale yi di tukki loolu rek la ñuy wax lii lan la lali lan la wala ñu naan or who is this or who is that wala ki kan la kale kan la xale yu ndaw yi booy ànd ak ñoom di tukki loolu rek la ñuy wax. lan moo tax ma def ci lii ci système bi fekk yaa ngi xam li ma bëgg a wax rek day tax mooy da nga koy gaaw comprendre ci anglais. buy me this I need that wala naan jëndal ma lii lali laa soxla. buy something mooy jënd dara. buy that for me buy me jëndal ma loolu
ñaari yëpp da koy teg man jafe-jafe boobu xale yu ndaw yi di wax that's the reason why I dislike it. That's the reason why I dislike it. Looloo tax ma bañ ko. Gis nga dislike mooy don't like mooy bëgg dislike mooy ñàkk bëgg but it's nice to have someone keneen ki jëraat na problème waaye nag waaye baax na nga am kenn to have someone gi nag nekkul nga am ko moom ko waaye li ciy topp mooy tax nga comprendre exemple ma ne dina baax nag nga am koo xam ne day nekk si pegg de dina baax nga am koo xam ne da ngay wax ak moom de dina baax nga am koo xam ne dañ ko yónni de dina baax nga am koo xam ne donc di nga mën a wax ak moom but it's nice to have someone waaye dina baax nga am kenn maybe next to you sa pegg dégg nga wala with you mu ànd ak yow mais ñu continuer lan moo tax mu wax lii to talk and share with wala and to share with to talk and to share with mooy koo waxat ak di partager ak moom des fois day baax nga ànd ak koo xam ne da ngay wax ak moom koo xam that's true I know mooy loolu moom xam naa ko dëgg la loolu moom xam naa dëgg la loolu moom ànd naa ci ak yow I agree with you in this point also lii moom ànd naa ci yow dina baax nga am ko nekk sa pegg koy waxat keneen ki jëlaat tam parole you also meet more people ba tey da ngay dajeeg nit ñu bari more mooy many more people mooy many people okay and when you travel alone te booy tukki yow kenn when you travel alone mooy booy tukki yow kenn when you travel mooy booy tukki when you travel alone mooy booy tukki yow kenn okay when you travel alone that can force you to make friends mooy loolu moo la mën a jox force loolu mooy tax nga mën a am ay xarit yu bari to make friends benn xarit mooy friends mooy xarit yu bari it's very good to know others mooy baax na loolu nga xam ñeneen ñi it's very good to know other people dina baax loolu nga xam yeneen nit ñi donc kon moom dafa soit traveling alone tukki yow kenn kese waaw well but I prefer group travel wala traveling but I prefer travel with other people waaw man daal mbooloo laa tànn I prefer that mooy loolu laa tànn it's more social also it's more social also te moo gën a nekk social moo gën a nekk loo xam ne day tax nga ànd ak nit ñi day tax nga xamante ak ñoom nga weccante ak ñoom xalaat it's more social also and less stressful isn't it less stressful and less mooy moyen te mooy wàññitim te it doo jaaxle mbaa wéet te mooy wàññi sag jaaxle wala sag taayal wala sag wéet ki doon nekk ci yow booy tukki ànd ak ñeneen ñi day dañ I can see your point waa man kay xam naa fi ngay waxee gis nga I can see your point bokkut ak mën naa gis say point de wala li nga wax de non buñ la waxee loolu ci wolof mooy man xam naa fi ngay waxee for me traveling alone is easier waaye daal ngir pour man daal tukki yow kenn moo gën a yomb pour man easy mooy lu yomb easier mooy li gën a yomb the easiest mooy li gën a yomb kooku nag bu ñuy jàng adjectif bi lañ koy gis ak li ci war lépp you don't have to worry about anyone teg si booy tukki yow kenn doo jaaxle ci keneen
You don't have to worry about me. No, jarul ngay jaaxle si man. Don't worry about that. Bul jaaxle ci loolu. Then you can focus on yours. Te da ngay mën a concentré si sa bopp. Te da ngay mën a sukkandiku si sa bopp kese. Donc booy tukki yow kenn da ngay mën a nekk ci sa bopp. Then you can focus on yours. That's why I like it. Looloo tax ma bëgg ko. That's why I like traveling alone. Traveling with no people. Tukki te doo ànd ak kenn. Traveling, but it's not good to travel alone. It's not safe also. Nekk lu wóor. Because you are selfish. Because you are selfish. Ndaxte yow danga lan mooy selfish ci selfish moom mënuma koo tekki ci wolof. Selfish mooy koo xam ne moom daal lu boppam rek bëggul a séddaloo dara ak kenn moom daal boppam kese. Maybe that's what you think. Maybe that's what you think. mën naa am loolu nga yaakaar rek mën naa am loolu nga jàpp ne moo am. Ok boo ko dégloo bu baax a baax nga xool wax ji nu muy tëddee ci kii wax da lay dimbale nga xam mooy fan la nit jëfandikoo wala ci yoon ban mooy gën a yomb pour ñu mën ko faa jëfandikoo ci anglais loolu moo tax ñu koy def ci méthode bi. Donc di la fàttali ba léegi nag tekki bi ci wolof moom jëm laa dimbale yow noo mën a comprendre rek waaye bu doon lu ñu gën a sax du ñu ko bind dañ koy waxee ci wolof.